jërëjëf Serigne Fallou Ndiaye ñu dellusiwaat ak yéen ci seen site bi di l'enfant du Baol ci seen jotaay bi di leeral tey nag lii lañu leen indil ñu maase teewlu ko. gën a fàttali mbokk yi ne kon baat bi ñu ko laaj mooy baat bi mu wax léegi di ma di ko def joo gis ba keroog a ciy mujj mooy baat bi ñu laaj maa Ibrahima. mu di ko def joo gis ba keroog a ciy mujj bu doon ne ci kii la nag dañ naan maanaam wax la boo xam ne fa muy jëm du rafet waaw ngay tàmm ma jël maanaam ñuy wax sàcc ñu lay nettali nag maanaam sàcc gu nekk nam fa sàcce nam ko doxale wala ñu lay nettali jëwkët bu mën a doon ak na muy jëwee ak façon jëw ba muy jëw bay yàgg ci mu mel ni itam mën nañ koo jàppe ci ne ki nga xam ne xëy na dafa dëng dëkk xeex nga xam ne daal waxtu wu nekk ma ngay cokkaas ma ngay colaas dëkk daal ci lu mel noonu wante ànd ci ak lépp lu mën a doon na bàyyi xel ci ne ba keroog a cay mujj gis ngi ci bis yi daal ñam doon xeexal mbaa xeexam ba mu doon def dana ci am ko mu xeexal koo xam ne fa lay jóge bootul bàyyi ko nag ba faaw ñu koy nettali nag ñu ne diw day daf daan def ku mu fekk tagal la ci mbooloo rek balaa bàyyi toroxal la diw maanaam dafay def ku mu fekk ci mbooloo moo xam mbooloo mu séet la moo xam yénte la moo xam ay jàng la lu mën a doon daal boo fa fekkee rek di ko fekk nga nekk sa digg teraanga sa tedd nga ñu sagal la sutural la bala fay jógee da lay toroxal jox maanaam daal wàcc la comme ni ñu koy faral di waxee jamono waaye nag ba benn bis nag ba keroog mu di fekk fa bàyyi diw nga ba keroog dugg si na su muy tuul ba keroog jooju nag soo tuul ba keroog jooju moo koy toroxal moom di xob toroxalam moo xam nag ci lépp lu mën a doon waaye la ci jàpp la ci olof jàpp daal nañu bàyyi xel ci ne doonut lu rafet nit day def lu baax ba keroog déedéet nit day wax lu baax ba keroog déedéet nit day joxe te yàlla tax ba keroog déedéet li ñu mën rek mooy nit dafay def ko mën a tooñ ku mu gis tokkaat la nit dafa def ku rëyu làmmiñ ku mu gis yaakaar ne mën na laa waxal wax boo xam ne bu ëllëg dañ la koy xoole loolu la cay jublu ba ñëpp xamleel ko ba keroog nag mu dikk def ko gis nga ba keroog dugg si saa yi ba keroog dugg si nag bal ba mu fetaloon day dellu siwaat ci jëmmam kon wala li mu bëgg a wax foofu daal mooy defkat yi nga xam ne ñu ngi def te la ñuy def rafetul wala waxkat yi nga xam ne ñu ngi wax te la ñuy wax rafetul ñooñu la ñuy wax ne lépp lu ñuy def lu mën a doon nañ ci sédd na bisa ngi ci bis yi wallahi danañu daj loo xam ne bokkut ak lañu foogoon ak lañ daan daj ba keroog a cay mujj waaw ba keroog nag bu àttee rek loola dakk na kon loolu yaatu na yaatuwaay boo xam ne te waxtu wi xat na te ñu yor itam ñaari baat wala ñett yoo xam ne bëgg nañ ci yàllaal benn bu nekk aywa kon ñu jublu ci ñaareelu baat bi dafa wax ne ndogal boo gis tànk borom a nga ca waaw kay Cheikh Abdou xanaa li ñuy jëkk a def jëkk koo leeral mooy lan mooy ndogal ndax boo xamee ndogal rek daal di xam ne wolof loolu mu lépp dëgg la dogal dafa jege ñu ak ndogal waaye dogal la ñuy wax ndax ndogal mooy lu la dal wala mu dal ko sës ci yow nga naan ab loolu ndogal la kooku ndogal la nga xam ne boo ko bind tey ci alquran karim teel googu nga xam ne mooy jiitu faaw ñu tomb ko def tomb su fekkee ca français la itam nga di ko bind dee gi nga xam ne mooy ñaareelu lettre bi faaw ab n koy jiitu maanaam n dee soo ko def foo su dee ci alquran teel tomb soo ko def ceeb lamara kon ndogal ak dogal dafa am tuuti as njuuyoo waaye li ci wala jublu ci façon boobu nag mooy dogal du ndogal
dogal la dogal googu tànk borom ma nga fa dogal nag mooy lan ci Abdoulaye dogal mooy boo demee suñu bokki sàmmkat yi jur gi ñuy jiital ñu ci ëpp nag lay doon ndax man gisaguma xar buñ takk ndogal gisaguma bëy buñ ko takk kon nag daal la ñuy faral takk dogal nga xam ne dañuy seet dafa am nag wu wex woo xam ne kenn du ko jege soo ko jegee rek mu bëgg laa daan te it sot na waxtu woo xamee ni jiital nga ko moo koy moroomam moom bu jàdd amee ba yàq am maanaam ruur moom lay doon nag woowu na la ñuy jël bant bu xaw a diis te gudd takk ko ci buum yeew ko ci loosu nag wi ci baat bi mu di ko diri nag diri boobu muy diri nag lañ wax ne saa yoo gisee bant boobu de fa mu direeku soo xoolee tànk ka takk dogal bi danga ko gis waaw ndax dogal bi ak buum rek moo ko lënk di digganteem ak loosu nag wi kon kay soo gisee dogal bi ci mu direeku aw rëddëm da nga gis nag kon tànku nag bi nga xam ne moo takk buum ji ñu ne nag dogal boo gis tànku borom a nga fa tànku borom mooy tànku nag wax loolu bokk na ci li tax wolof di ko wax la tax nag mu gën koo joyal mooy di la wanal rek lépp lu mën a doon histoire bu ñuy wax bu nekk di wër ko di soow ka tëggee histoire ba nga fa mbooloo moo gis ñuy wax ci ab jëwkat ba weer ko ñu wax ne ka doon jëw ba ba feeñ ma nga fa ñu wax ne lu ñu jël lu ne ñuy topp tànk ba ak la ko jël dañ ne tànku borom ma nga fa maanaam ci gàttal daal lépp lu mën a doon nga am ci ay jeexi jaaxa ba mbooloo ñëw ñuy seet ci def lii mbaa ci wax lii dañu ne tànk ka ko jël ma nga fa ndax lu tax mooy dàll wi xam nañ ko tànk bi xam nañ ko kon kay leer na ne kon lii gët daan jóoba du kenn ku dul daan jóob voilà ñu ne kon dogal bi mooy xam bi ñu xam tànk bi ak tànk bi biñ ko toppee fi mu sox bi mu dugg ñu ne kon dogal boo gis tànk borom ma nga fa kon loolu dafa leer dogal bi mooy bant bi te bant dañ koo méngale moom nga wolof dafa xaw a riis nag lool dogal boo gis tànk borom ma nga fa mën nañ cee yendu fanaan ci kenn ku nekk na nga koy déggee ñoo ko déggee rek mën nga ko jàppee noona xam ne daal am na loo xamante bi su amee rek ka ko jëf ma nga fa kon daal mënees na ne mbir moo gis am na lu ko sabab waaw te ko sabab boo toppee da nga ko gis jeex na kon yi ñuy wax ni yëpp kat yëpp am na fu mu cosaanoo te benn bu ci nekk am na ku taxoon ñu wax ko wala ku taxoon ñu def ko loolu dëgg la aywa léegi ñu ñëw ci beneen kàddu bi mujj olof day faral di wax ni ku la mag ëpp lay sagar mu doon baat bu siiw boo xam ne ñëpp nga koy wayantoo ku la mag ëpp lay sagar aywa bismillah Cheikh Abdou Lahad Sall wolof ni ma ko waxee woon rek dafa riis lool ndax day fekk benn baat mu ëmb ci lu baree bari mel ni nag te koo sànni ci biir mbooloo kenn ku ne loo ca for seet noo koy jëriñooyee ku la mag ëpp lay sagar wolof jëmewu ko ci sagari bubb wala sagari tubéy wala sagari kaala doon nag sax nag jël nga ko yóbbu ko foofu doy na ndax boo juddoo gut mën a goo am bu bay ami sagar kon si la jëkk juddu mën a am mbubb amoon mbubb te mbubb moo ngi sagar lay mujj kooku kon moo la ëpp sagar yow boo demee ba am juróomi at mu ne nga am mbubb juróomi sagar nga am waaye ci la mag nag amoon moom fukki at am léegi at mu ne mu am mbubb kon am na fukki sagar kon ba tey moo la ëppale ndax mbubb bu yàggee mooy sagar ku la ko jëkk a am te at mu jot moo am ko yow mi ko mujj am yaa koy gën a néew ay sagar wante wala fa nga ko jëmee ngir bëgg ñu déggee ko noonu fa nga ko jëmee mooy mag ku la ko ëppale ëpp lam xel ëpp la xalaat gën laa rafetu gis-gis te it ay pexe moo la koy ëpple ndax lu tax mooy dafa yàgg ci jamono te jamono ku ci yàgg ku ne da ngay dem ba ñu lay wax naan la yow da ngaa jubóog sunu borom tabaraka wa taala ndax ñaare loo wax mu am. li indi loolu nag mooy da nga fee yàgg lu nekk nga xam sabab tax
su xiinee xiinu penku nga xam ne day taw su xiinee xiinu sow nga xam ne ngelaw la su xiinee saalu nga xam ne danu la mu xiin gànnaar nga xam ne lii xiinu ngelaw la donc loolu nag su ko defee su amee delloo amaat ñu daal ne ah bàyyi diw day xam naa ne ko xam nawet la moom day saa yoo xiine dana xam xiin wuy taw la wutul taw la dañ koy xamleel fekk na nag yàgg a gis bu mu yàgg a gis yàlla si di xiine noonu la waaye yàlla néew ko woon su ma xiinee boor bi nàngam la su ma xiinee boor bi nàngam la déedéet yàgg ko may noonu nag la mel itam nag ci mépp mbir nga xam ne mën na ne su ngelaw du jógee mu ne nañu ub nit yi te defar ndax nangam ndax ngelaw li kat ngelawal nangam la loola nekk loo xam ne nam ko wax woon bu di kiif noonu lay amee kon kooku du mag du yàlla waaye dafa yàgg ak yàlla ba xam nag secret yu bari ci yàlla ndax yàlla am na yoo xam ne kenn du ko xam ci moom waaye yoo am na yoo xam ne ku gëstu xam ko voilà ndax daf koo joxe daf koo joxe boppam loolu nag ci la bokk na itam ci mu dem ba nit tawat ñuy di ko ragal te mooy di ko saafara nañu dem di wuti mu dikk moom xool ko daal di xam ne tawat ci nàngam la ji tawat day mënees na ko faje nàngam wala ji tawat du wér wala ji tawat tàngam la te loolee mu ci wax nag mooy la cay am su ko defee ñu ne gàtt ci diw day wax dëgg yàlla xam naa ne day moom daal xam naa li am na ci xam-xam ñu ne gàtt ci diw day yëgal leen wér de mooy xam naa ne lu baree xam na ko gis nga lu baree bare jooju nag mooy sagar yi waaw lu baree bare yooyu te lu mu ci wax yàlla fekk ko ca loolu mooy sagar yi soo ko defee ñu daal di wax ne ku la mag day ëpp lay sagar diw bàyyi diw day lu mel ni lii moom xam naa ne kooku laajoon am na ci pexe te bu nekk benn mbir nag ci mbir yu baree bari lay doon nag maanaam daal di aju ci wàllu xam-xam daal mu ngoog mën na aw jëm ci wàllu gis-gis loo xam ne koo xam ne dafa yàgg àdduna moo tax mu ëpp gis loo xam ne yow gisagoo ko très bien wala mu dem foo xam ne demoo fa xam nga wolof dafay fekk mbir mu duppee ko mbir mu ngi mel ni nit ci ñu naan bët ne nopp ci gàttal ci ñaar yooyu xam nga bëttukaay maanaam yettukaay waaw def naa suñu mbokki ministre yi am nañu lu mel noonu buñ ko tegee ci dénk wi bës ko mu bënn lay doon rek ma ne genre perceur lay doon rek waaw kay mu ngoog mu bënn dénk wi ñi defar bët it noonu la lu bët mun sa gis la ca wàllaa lu bëttul rek bët mun sa gis la ca wàllaa waaye su xasee bët rek mën na ko ci ne kon nag bëttukaay la nopp ñu ne noppale dafa noppale li nga nar na ko bas ci di ko joxoñ da ngay far wax rek fa nga toog su ngeen jegee ñee mu dégg ko xam man de mosuma ko woon a xamee noonu sax nag waaw noppale la te saa yu ma xëyee naan bët naan nopp te mosuma jàpp ne bëtt gi bët a waral bët nopp itam noppale gi noonu noppala tax ñaa ngi ko nopp waaw dañ ko jox tey ci waxtaan wi dañu mës a ñëw ci cëri doomu aadama te nag bari naa ci ay morom dañoo xam ne xamuñu ko tey ji koo ci woon war a nopp ay nopp daal nopp la rek lañ lay wax léeg noppale dafa noppale ndax li nga naroon na joxañ nit bi di ko wax di ko laal di ko bas dootul di feet da nga naan ko rek xoolal xarmee wala xoolal béywee wala xoolal faswee wala xoolal nit kee mu noppale far wala ka la romb dem au lieu que nga dem daw di ko dab nga def mu taxaw mu ngoog mu noppale mu ngoog su ko defee kon xam naa waxtu wi comme dafa xaw a xat du nu mën lu mooy jaajëfal ñi nga xam ne ñëpp ñu doon déglu jiital ci nag sëñ Maodo Samb wax ñu rafet jooju mu wax dégg naa ko waaye nekk ci man ci moom la nekk ndax li ñuy faral di wax naan wax ju ñaaw dëkkul fa mu jëm kon wax ju rafet it kasaalika ñu ngi koy sant bu baax a baax moom Maodo Samb di gërëm itam ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi joxe seen xalaat ci baati wala fii lu am solo la waaw ndax ñu bari ngi leen di roy te tubaarkàlla fexe ba xàll yoon woo xam ne ku jóg roy ca am na solo kon ñu ngi sant bu baax a baax ni ma koy waxoon rek te njël benn sëñ Cheikh Amar jëwriñ ji moom nag nee na ma duma directeur ab jëwriñ la wax na dëgg jëwriñ day takk der jëwriñ du wàcc jëwriñ day nekk ca tool ya kon jëwriñ la même sëñ Maam Mor Mbacke moom sëñ moom Murtada Mbacke radiyallahu taala anhu jëwriñ la gën a bëgg sax directeur jëwriñ
waaw kon ñu gërëm bu baax sëñ Cheikh Amar ci kàddu googu. moo tax it moom lañ di koy gërëm wax itam ñu koy jàppale. bu ñu koy jàppale dañu daal jël Papa Sayer Mbaye sunu doom la. moom day sunu doom mënuñu cee sori ci waxam. sunu doom la xam na ne sunu doom la. donc ñu ngi koy sant di ko gërëm Abdoulaye Sall yow itam su ngay jógee tubaarkàlla nii rek la gëstu ndax dañ ne xama nga ci laaj. waaw xama nga ci laaj kon ñu ngi sant ci gërëm.